ñaan ñëpp di rafetlu teew bi ngeen teewaat fi seen émission seen wérgu yaram tey dañu ñëwaat si beneen tawat bu laal jigéen ñi mu bokk si feebar yi laal jigéen bokk si tawat yi laal kanamu jigéen ou bien suufu jigéen mu ne feebar bu doy waar boo xamante ni dafa gênant bien que grawul yenn gravité yu doy waar yi mais dafay gêner aussi tawat nag bu dee gêne rek foo ñu solution bu ngeen xoolee kanamu jigéen ni mu bindoo dafa am lu ñuy wax grande lèvre ak petite lèvre maanaam bu doon ay tuñ dañuy wax tuñ yi ne si biir ak tuñ yi ne si biti grande lèvre yi mooy féete si biti mooy yi gën a rëy si suufam si suuf si cat li côté bu ne dafa am lu mel ni tache lay doon sax ndax presque bu nit ki amul feebar mën nga ko bañ a teg bët mais si suuf lay nekk si côté bu nekk ñu tudde ko glande de Bartholin mu ne glande yoo xamante ni nag ndox lay duy lu mel ne ay raakol la am yoo xam ne dafay ubbeeku si biti bu jigéen ji sëy moom mooy tax tuñam yooyu muy lèvre yooyu di tooy na tax kanamam di tooy aussi ba sëy bi du am jafe-jafe kon loolu moo ko na si rôle yi glande de Bartholin yooyu di jouer kon na tax ni di sëy di tooy te boo dul tooy métit day am te bu métit amee bànneex du am kon mu la rôle bu am solo bu glande yooyu di jouer ñu la tuddee glande de Bartholin tiwo yooyu nag nga xam ne ñooy génne ndox mi si biti mën na fat bu fattee nag liquide yi dañuy dajaloo bu ko defee mën naa ne bi former lu ñuy wax kyste boo ko xoolee dans la plupart des cas poche la bu def ndox bu def liquide su fa loolu nekkee nag début mën na bañ a metti mais bu dee ba si kanam bu ànd ak jigéen ji am yenn xeetu microbe yu yenn xeetu infection yi mën na infecté bu infecté di nekk genre abcès muy taab foofu nag lay amee métit loolu lañ tuddee bartholinite kon boo déggee bartholinite tawat la buy laal glande yi ñuy wax les glandes de Bartholin mu nekk si ñaari côté lèvre ku jigéen ki féete suuf kanam ku jigéen ki lu mën a indi nag infection boobu bokk na si microbe bi ñuy wax Escherichia coli les entérobactéries am na si xeetu microbe yooyu les anaérobies ñi nga xam ne fu ñuy dund du am oxygène am na microbe bu ñuy wax le chlamydia trachomatis si la bokk am na si lu ñuy wax mycoplasme am na lu ñuy wax gonocoque muy microbe yi nga xam ni bu ñu teewee ndaje moomu dañuy daal di indi infection bi indi li ñuy wax bartholinite bi mu ne tawat boo xamante nag lu metti la ndax bu la dalee souvent ku jigéen nga daj lu mel ni boule si kanam mais ci benn côté bi lay nekk donc moo tax ñu ni c'est unilatéral maanaam du nekkandoo si ñaari côté boule bi moom benn côté rek lay nekk loolu di ñëw di la sama kanam dafa génn fa am lu may daj sama buntu kanam fekk loolu la infection boobu la am muy bartholinite boobu ñu bañ ko jaawale nag xeetu soccet yi ñuy wax les verrues génitales ndax verrues yi ay kyste lay doon ay lu mel ni kyste lay doon ay donju mais yu bëri lay doon léeg-léeg ne wër kanamu ku jigéen ki kon ñaari bokkuñu ba léegi mais yépp rek sa xeetu infection yi la bokk kon lu ñu war a mën a saafara la mu ne nag problème boo xamante ni soo ko amee nañ la jox ay solution bu njëkk bi mooy boo amee xobu limon da nga siy jël juróom-ñaari xob nga baxal ko si litre ndox juróom mi nga segg ko di ko naan par genn wàll kaas boo ndékkee boo añee boo def ba noppi wut ñetti doomu limon yu mel nii di toll nii nga pajal ko si litre ndox bu set lay doon ne di ko raxas kanam suba ak ngoon boo paree loolu nga wut reenu sump ak reenu rëb-rëb boo amee sump ak rëb-rëb ñaari reen yooyu baxal leen si litre ndox di ko naan par genn wàll kaas boo ndékkee boo añee boo yàlla mën na dimbali ba loolu saafara kon suñu tënkee bartholinite nekk na tawat boo xamante ni bokk na si liy dal jigéen ñi rawat na kanamu jigéen muy kanam bi muy sëyee si lèvres yi lay nekk muy loolu nga xam ne daanaka kubéer lañ ko wax mooy tëj kanamu ko jigéen ki sa
partie ba féete suuf lay nekk ñaari pegg yi mais su fer bi ñëw benn rek si benn lay feeñ soit mën na feeñ ci wetu ndijoor gi wala wetu càmmeñ gi mais mu nekk loo xam ne lu metti la surtout bu xasee infecté tant que mi nekk kyste mën na bañ a metti mais bu xasee infecté day nekk abcès loolu mooy indi mettit bi su boobaa nag pour sëy dafay jafe su amee nag solution yi mooy nga jël xobu limon baxal ko di ko naan ba noppi jël ndoxum limon di ko raxasoo jëlit reenu sump ak reenu rëb-rëb bu ne ñetti reen nga baxal ko si litre ndox di ko naan boo ndekkee boo añ ba si kàttanu yàlla boo ko defee yàlla mën na saafara loolu bu ñëwee si question yi nit ñu indi tey bu njëkk bi daf ni keroog da nga defoon émission si syndrome du côlon irritable mais nga fàtte woon joxe ay remèdes ay solution dëgg la solution yi yow lu oyof la mooy dañ lay digal ñaari reen mooy reenu salaan ak reenu fuuf syndrome du côlon irritable boo ko déggee mooy li ñuy wax colopathie fonctionnelle muy biir bi def gaz ak ngelaw di jooy di yuuxu boo amee ñetti reenu salaan ak ñetti reenu fuuf baxal ko si ñaari litre ndox 10 minutes di ko naan par genn wàllu kaas boo ndekkee boo wàññi ba si kàttanu yàlla na wàññi loolu. ñaareelu question bi kii daf ni moom daal wujjam daf koy gaarawaale ndax neen daal yàlla da ko may wet may ko ginnaaw te moom mayu ko te mu dégg daana làqatu di naan ruyu fenégré bi mu bëggoon xam nag ñu fàttali ko nuy composé ruy bi mbax mën ko jël ba mel ni wujjam woowu mel ruy bi nag li koy composé moom jafewul ginnaaw fenégré boobu da ngay wut sungufu wen ak sungufu ngaw soo leen defee yépp sunguf nga jaxase ko booy ruy da ngay tibb kudd yi ñuy añee nga def ko si lu tolloog 2 minutes d'eau chaude genn wàll si ndox bu tàng boo yëngalee bàyyi ba mu sedd nga segg ko ndox boobu ngay ruyee maanaam nga def si cin li bu baxee nga wut sungufu dugub suuna doxloo genn wàll kaas nga xóoyal ko daal di ruy boo paree bu dee def sa beurre sa soow wala sa meew nga naan te guddi lañ ko def nag boo paree def mouvement yi nga xam ne surtout flexion bi moo si gën a am sol di jug di wàcc bu soobee yàlla boo ko defee diiru weer am naa yaakaar ni boo ko felee dina topp sa ginnaaw kon loolu daal lañ lay digal ni boo ko defee soobee yàlla am naa yaakaar sa wuj doot la gaaruwaale ñu leen tàggu fi ñu waxtaan